mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag bu leen ñu bëggee jàppale ci liggéey bi dee leen like vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbali ak li nga xam ne mooy jeux africains yi nga xam ne war na amee foofee ca Ghana mu war a tàmbali 8 ba 23 mars ci atum 2024 bi ci noonu xam ngeen ne suñ gaynde yi ak ki nga xam ne mooy seen coach di Serigne Saliou Dia doon nañ amal benn wàccaay mu ñu koy woowee stage foofee ca centre technique Jules François Bocandé tàmbali woon nañ ko nag 26 février ba 2 mars ci noonu ñu woolu ay ndaw yu bëri waaye nag fësal nañu la nga xam ne kat mooy gaynde yëpp ñoo ñu war a teewal foofee ca Ghana ñu toll ci lem ñaar fukki gaynde ak ñett kon mën nañ ci nemmeeku ku ci mani le portier génération foot bi nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Diouf ak Amadou Diouf bem kenn du ko présenté ti de même que Idrissa Gueye un certain Mamadou Alassane Niang de Jambar et que Cheikh Abdou Danso de Dial Diop de même que voilà ki nga xam ne mooy Cheikh Thiam Doslo. Mokhtarou Baldé bi nga xam ne doxoon na ay lim yu takku foofee ci Tëngéej mu doonoon seen capitaine de même que ba ñuy gàddu raay bi foofee ci Algérie kon jàpp leen bu baax nag moom dafay mujj bawoo ci club Rufisquois boobee utali ci Louga ak club bi nga xam ne mooy Ñambur pour rappel Ñambur ñu ngi doxal ci Ligue 2 bi. ñu utali foofee ci tugal ñi ngi fësal club benn mooy Bayer Leverkusen ñoom kat ñi ngay wéyle seen yoon ñoo daan Mayence ñaari bal ci benn ci noone nag bu leen ñu gis kat club allemand mu toggaat ay lim yu takku ci ay masikat kenn mënu ko daan mooy que fanweer ak ñetti masiyam doxal nañ ko kenn mënu leen daan ci saison bi kon bàtt nañu record bu Bayer bi nga xam ne voilà ñoom ñoo newoon équipe bi nga xam ne toogoon nañu fanweer ak ñaari match kenn mënu leen daan kon Xabi Alonso kat mi ngi amal liggéey bu mucc ayib ci noonu léegi kat rawee nañ club bu Tuchel boobee fukki poñ ak benn ek seeni ay attaquant kat voilà ña ngay lakk caax ya ndax dugal nañ 97 buts ci 33 match yi nga xam ne doxoon nañ ko cette saison. ek club bi nga xam ne joyanti nañ seen taxawaay bu baax a baax jàpp leen mooy Lyon mooy fekk ci Metz de Lamine Camara daan ko ñaari bal ci benn. jàpp leen sax Metz mu njëkk a lakk caaxi ki ne mooy Mika Wudacz bi nga xam ne voilà Ajax moo leen ko abal à la 13e waaye la case feeruk à la 45e ak algérien bi mooy benn ndax ma may club ba boobee ndam à la 60e minute. ci noonee Lyon léegi ñëw na ci 10e toogu bi ek ñëw na nag 2 poñ yi nga xam ne Marseille moo ko rawee ci classement ba bu fekkee nag foofee ci Italie am na beneen club bi mi ngi impressionné ñu bëri moom mooy club bu Thiago Motta benn mooy Bologna ñoom ñoo dalal Verona daan ko ñaari bal ci dara ci noonee kat actuellement ñu ngi ci ñeenteelu toog bi foofee ci Italie mooy que ci Serie A bi. ñu àddu suñ gaynde bi nga xam ne moom mooy Ameth Ndiaye Diédhiou bi abale nañ ko foofee ci Real Valladolid ñoom kat ñoo daan ñetti bal ci dara ci ñetti bi yooyee moom kat ñaari bi la amal ñu koy woowee doublé à la 48e ak à la 50e minute kon jàppaleen depuis que ba fa tàmbale joonte nag jot naa dugal voilà nag 3 buts ek jàppaleen nag ñoom ñu ngi ci ñetteelu toog bi kon ñu ngi xëcc pour yéeg ci la nga xam ne mooy Liga EA Sport bi foofee ci France mooy que ci national in bi Red Star bi nga xam ne dañoo nërmeele woon voilà si journée bu wees jàpp leen bu baax ñoom kat ñoom ñoo daan yu yaa mans ñeenti bal ci benn kon Habib Beye mi ngi wéyle yoonam ndax kat ca podium ba mooy que ca kaw classement ba ñoom ñooy première et rawe nañ 5 poñ ñor bi nga xam ne moom moo daan aussi Épinal ñetti bal ci dara et ñu àddu seen benn jour bi nga xam ne amoon na coow ak clubam bem daan dafa doxal mooy Angers ndax kat nee nañ dañoo dakkaloon contrat alors que jeexul mu topp leen si yoon waaye kat voilà yoon foofee ci France nag voilà joxul dëgg ki nga xam ne kat mooy Cheikh Ndoye waaye moom mi nga xam mooy l'international sénégalais bi kat nee na du yem foofee dafay dem kat voilà cour de cassation bu ko defee kat voilà ñu annulé décision boobee voilà nag ñu mën a wéyale procédure boobee ndax jàpp na club boobee kat ñoo jalgati yoon ci contrat bi nga xaati moon na ko ak ñoom. ñu àddu ci ka nga xam ne mooy Thomas Tuchel bu saison bi jeexee dafay quitté foofee ci Bayern mu ne nag voilà nag moom fañ ko doon xaaree wanew ko ndax niveau bi nga xam ne voilà xamee nañ ko Bayern saison bi voilà nag kenn xàmmeegu leen ci noonee kat moom ak direction ba ñu amal déggoo mu ne kat saison bi bu jeexee kat moom dana fa bawoo ek jàpp ne équipe nationale France ci wàllum jigéen ñi ci li nga mooy Ligue des Nations ñoo daan Allemagne voilà ñaari bal ci benn ek ci noonee kat jàpp leen équipe bu Hervé Renard boobee kat dañuy jàmmarloo ak Espagne benn mooy les champions du monde ñoom ñoo daan Pays-Bas ñetti bal ci dara bu fekkee Bayern nañu delluwaat si
ñoom bëgg nañ lool ki nga xam ne mooy Théo Hernandez voilà bu fekkee kenn mooy Alphonso Davies kat dafay quitté ca Bayern ndax Real kat bëgg nañ ko lool ak yeneen club yu mag a mag Portugal moo fësal xibaar boobee. Marc-André ter Stegen bi xam ne naam mi ngi wane boppam ca Barça ci noonee kat yenn ci ay club saoudien kat ñi ngi koy piisee bët ci noonee voilà nag pare nañ teg koppar yu takku xam ngeen ne saoudien am nañ xaalis voilà nag rien que pour mu ñëw doxal foofee ci Saudi Pro League bi ek nag club bi nga xam ne nag wala bokk yenn club yéen bëgg nañ ko nag fësaluguñ seen ay tur. ñu àddu ci coach sam benn moom mooy Xavi mi ngi àddu ci ka nga xam ne mooy Ronald Araujo mu ne nag pour moom voilà nag amul sikki sàkk Ronald Araujo moomee kat voilà dafay représenté présent wala bokk l'avenir Barça mooy kat tey ak ëllëgu club ba kat boom am na fa yaakaar lool kat Uruguay boobee wéyale ek sax jàpp leen moom sax jàpp nañ ko benn jour bu am solo ndax kat benn actuellement bokk na ca capitaine ya Rudiger mu ne nag bëggoon na lool doxal ca Paris Saint-Germain ba tuxal ba mu leen yoree mu ne loolee nag moo newoon kat bëgg-bëggam waaye loolee mujjul antu kon juróom benn weer lañ ci tegkat ka nga xam ne mooy tuxalkat mu fekk jëkk foofee ci Chelsea ek ci noonu ñu gàddu la nga xam ne mooy Ligue des champions bi AS moo fësal xibaar boobee. naataango benn mooy xusulu jàpp leen moom mi ngi doon wane boppam waaye dafa amee gaañ ci noonu dina toog ñetti semaine buy soxandikoo ci Fabrizio Romano. président bu Liga bi mooy Xavier Tebas mu ne Real de Madrid nag soxlawul naan dafay jaay benn joueur pour signer kii nga xam ne mooy Kylian Mbappé ndax neen ak 99% kat de chance l'international français boobee dina doxal c'est les merengues la saison prochaine. final bu karaw bokk bi xam ngeen ne Chelsea ak Liverpool ñoo ko war a doxal ci noonee sa dimanche lay doon à partir de 16h GMT ca Wembley. Pochettino jàpp ne match boobee voilà 50-50 la ndax voilà nag Liverpool kenn du ko présenté waaye aussi clubam boobee di Chelsea aussi am nañ argument yu ñu wala faire valoir pour jàmmarloo ak les Reds. Bernardo Silva mu ne Cristiano Ronaldo li nga mooy mondial bu wees kat nëbbu ko benn yoon nee na France kat la doon supporter kon loolee voilà nag ñu bëri ñu ngi rumandaat ne rivalité bi dox ci Lionel Messi moo tax yéene bu ko woon coupe boobee et que kii mooy Paul Pogba bi nga xam ne naam dellu war na foofee ci club bi nga xam ne mooy Juventus ci diggante bi nag voilà mu am gàllankoor mooy que voilà nag dañ ko tuumal ci warum dopage et que ñu teg ko ay daan et que nag ab benn moom lay toog kenn xamagu ko ndax kat enquête boobee dañ koy wéylee journaliste bu siiw benn mooy Romeo Agresti moom ma ngay fësal kat voilà Juventus kat ñoom ñi ngi taaxirlu waaye li leer ba leer mooy ñu ngi ci yoon kat dakkal contrat bi ak kii nga xam ne mooy l'international français boobee ek Nicolas Jackson mu ne nag ba mu nekkee ndaw daan na seetaan bu baax kii nga xam ne mooy Benzema muy dugal ay but yu bëri et que voilà nag foofee ci Real de Madrid et que jàppale nag ay at lañ ci teg mu remporté li nga xam ne kat mooy Ballon d'Or kon moom voilà amul benn jàqale kat nekk nam foofee ci Chelsea kon loolee leer na dafa bëgg a roy ki nga xam ne mooy Karim Benzema. Mourinho bi nga xam ne kat mi ngi wéyale di doon homme du match ci Clermont Foot jàpp leen ginnaaw gi ren bam leen daan ñetti bal ci benn moom lañ tabb joueur bi ko doon xarañ et que dugg leen ndax match yi bëri mi ngi nii kat ñu ko koy tabb kon loolee li muy fësal mooy que clubam boobu ñu ci jafe ci fële kay firndeel mooy ñooy mbabam daal waaye taxul benn yoon kat ci ay jogante dafay amal parade yu mucc ayib kon ñu ñaanal ko ba mu am club bu mag a mag ndax club boobee kat il file tout droit voilà ci Ligue 2 bi et que bëgguñu séntu Mourinho mu dem ci Ligue 2 bi naam xaati moo loon na contrat waaye kat espéro que club yu mag a mag dina ñëw jënd ko ndax talent bi nga am na ko voilà il mérite bi et que nag ñi ngi fësal ne kat kii nga xam ne mooy Mbaye Niang dafa amee accident comme ni nga ko fësalee ci ab otoom et que nag liñ fësal mooy que voilà nag guleen ñu gis lu ni mel ndax amoon na ko ci atum 2014 bam daan doxal ca Montpellier ñu jàpp ko et que ci loonee voilà nag ba mu tollal mën naa ne 6h du matin voilà nag accident foofee la amee mu mbëkk benn oto waaye nag prise de peur que de mal yóbbu ko voilà urgence pour saytu yaramam waaye nag li nga xam ne moom la examen yi wane mooy que kat Mbaye Niang dara xuri ko kon moom kat voilà il est sain et sauf ci noonee kat wéyle na la nga xam ne mooy liggéey ba clubam bu bees boobee di Empoli mooy que mu amal ay tàggatu kon ñu koy ñaax rek voilà plus de prudence
ndax voilà nag wàllum extra sportif kat liñ ko koy joxoñ baaraamu tuuma kat bëri na lool et que nag actuellement ngi wane boppam espéro ko kat dina wéyalee noonu mu retrouver niveau bi nga xam ne moom lañ ko xamee kon gaa ñi yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.